mbokk yi jaa ngeen jëf ñoo ngi ci jëkk bu sell bi di Touba xam ngeen ne bi ñu xëyee ba léegi ci mbirum Aziz Dabala yéen a ngi dégg ay xabaar ak information yoo xam ne mi ngi ci am ñu naan waa ji jàpp nañ ko fii nga xam ne mooy ci Touba. loolu dinañ ci ñëw léegi ci ginnaaw bi nga xam ne am na yéen gëstu lañ ci am ak yéen jéego lañ ci jot a def ci dëkk bii di Touba. ñaareel bi mooy Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké weddi na li nga xam ne mooy xabaar yi ñu déggoon démb ci RFM ñuy wax ni daal am na benn lettre bu jógewoon présidence gannaaw ba ngir dalal ay gani si Ahmad Bamba Khadim Rasoul waaye ba loolu amee gan ña président Diomaye def leen a gàntal loolu itamit daal mooy dinañ ci ñëw muy ay jàngat bi ci njëkk nag te ñu war koo njëkk a def mooy ginnaaw bi gisee RFM def benn reportage boo xam ne na ko ndaw sa defee ñaaw na nam ko defee rafetul nam ko defee itamit jàpp naa ni du journalisme muy wax ni même bu fekkee sax dañoo sàppate woon jox la benn écrit benn bind boo xam ne dañu wax ni président Diomaye dafa gàntal ay gani Serigne Mountakha Mbacké ci màggal gi ñu waroon a dal foofu la ci King Fahd Palace yow li war a njëkk a nekk sa réaction nga def benn jàngat def benn en arrière nga gis ñaar ba ñetti fan yoo xam ne président Diomaye ñëw na ko fii ci Touba am fi ay yéene nga gis li nga xam ne mooy discours yi mu fi def yow njëkk rek bu ñu la ko sapotelee li nga war a def ci sa xalaat mooy est-ce que pare wuñu pour saraxe la est-ce que pare wuñu pour def la leneen loolu yi nga war a njëkk a xalaat mais nan leen lay joxe benn xabaar ci yu mel noonu nga jàllale ko loolu yi lu doy waar la loolu sabab na bi mu amee Serigne Mountakha Mbacké daal di yebal Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké mu wax ci kàddu yoonu murit leeral ni loolu yi dara du ci dëgg maanaam wane ni amul benn lettre amul benn mbind wala aw këyit wala ab bataaxal bu nguur wala bokk bu Touba bind nguurug Sénégal pour di sàkku ay gan yu ñuy dalal ci ab bërëb loolu yi moo tax démb sama benn xarit xam naa bu seetaanee vidéo bi dana ko xam bi ma wooyee daal di ni ma yéen de yéenay défendre gars yi te gars yi de dañuy xeex gars yi dañuy xeex yoonu sëñ Touba ndax di sëñ Touba amee gan ci màggal gi dañ leen a gàntal ma ne ko bu dee sañ naa laa digal bu dee sañ naa laa wax bëgg naa nga tey ci mbir moomu bu baax a baax wala nga gëstu ci ñaari anam yi ndax bu dee lu jëm ci wàllum forage yi ñàkkum ndox mi ministre bi def na ab poste wane ni kat benn fan avant màggal gi def nañu lii ak lii ak lii def nañu lii ak lii même ay secteur na yu bëree bëri léegi ñoom ñu déclaré ni 25 la fi nguuru Sénégal dugal te état bu Sénégal mi ngi fi dugal 137 secteurs la yooyu kon yu mat a bàyyi xel la moo tax ma ne ko bala ngaa wax wala ngay def ay sortie wala ngay woo site internet wala ngay dem ci télé wala rajo na nga gëstu ba pare kon bi ñu xëyee ci ngoon gi Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké daa def déclaration wane ni nguuru Sénégal amul benn lettre bu ko Serigne Mountakha bind lu dul ni taxaw na ca te bir na ko ni gan ñooñu su fekkoon ne gan yi Serigne Mountakha la mu soxla leen bu bindee président loola dana faju mooy kàddu yi Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké wax muy weddi reportage bi ñu gis ci RFM muy reportage boo xam ni nañ ko defee ñaaw na anam ba ñaaw na defin wi ñaaw na te loolu waras na ko moytu. ñu dem ci mbirum Aziz Dabala benn fecckat la woon boo xam defe naa ni gis ngeen li dal ci kaw Pikine mu metti lool xabaar yi nag du jóge fu nekk information yi di jóge fu nekk ñu naan rey nañ ko diwa ko rey ku ci nañu taqal ko foofu nag may profité di bàyyiloo xel sama mbokk yi nga xam ne ay tiktokeur lañu wala ay tiktokeurs lañu ci yenn sujet yi nga xam ne ñu ngi ciy dugg te dara du leen ci leer ñaar yi ndax ñu bàyyi xel ni jàpp nit maanaam problème am ci benn quartier wala benn koñ wala benn dëkk ñu ne fa coppee nit tekkiwu ni diw moo def mbir mi fi doon nii sax dafa teel lool ñu ni waajooju nga xam ni Modou Lo la tudd te ñu gën ko xam ci weneen tur ñu ni moom la ñu jàpp moom moo rey Aziz loolu itamit dafa teel yow miy dégg dafa teel ku mel ni man mu taxaw rek daal ni jàpp nañu ki rey Aziz Dabala maanaam police wala gendarmerie wala ku mu mën a doon ci ñooñu buy def enquête am na droit ni soit bu mii kat wóolu ma ko ci histoire bi xaaral ma dem jëli ko su la jëlee wala mu jàpp la tekkiwul ne yow yaa def mais suspect nga wala ngay koo xam ni dañ laa wóoluwul ci mbiri wala am nga ci trace ñu ñëw daal di lay enquête bu ñu la enquêté nag mooy bu ñu demee ba ci biir nag mooy firndeel ni yow yaa def wala defuloo waaye fii ñuy waxee ak yéen amagul lenn lu mën a firndeel ni diw mii kat moo def yëf yi ndax police su enquêté mën naa gis ne lii ab chaîne la mën naa gis ne lii kenn nit a ko def mën naa gis ne ñaari nit a ko def wala ñett wala loolu lépp nag pour maandu ak moytu réseaux sociaux yi ak yiñ ciy def daal mooy nañu bàyyi ñi ñuy tuumaal ak photo ñi ñuy taf naan diw jàpp nañ ko diw moo rey Aziz Dabala bi mbir mi amee nag fii ci Touba mu fekk ma ci bu fekkoon dëkk bi neexoon na dem fële ci jànnatu gi ñu ko jàppee damay taal sama oto dem fa mais comme dëkk bi neexoon na dem jéem naa def effort dem munuma dem ma daal di gaare jël sama téléphone woo lenn ci ay kilifa yoo xam ni ñi ngi ci dëkk bi bëgguma citer benn tur mais ñu ngi leen di jaajëfal baax kenn ki ma ci jot fexe na ba linké ma ak ki nga xam ni
moom moo yore enquête bi wala sax moom moo jiite bërëb bi ñu jàppee waa jooju le waaye li ma ci jublu woon ak li ma taxoon di woote mooy leerlu information biñ naan diw moomu ko jàpp nañ ko lii la fa jot a wax lii la fa jot a wax est-ce que loolu lii ñu wax ci réseaux sociaux yi ay njort la wala loolu la fa wax loolu moo sababoon sama jël sama téléphone di def ay gëstu di laajte waaye comme am naa numéro kilifa gi nga xam ni ci bërëb bi lañ ko jàppee woon donte ne ki ñu jàpp yóbbu nañ ko Dakar it ñun dinañ def ay effort fexe dem foofu la ca jannatu gi nga xam ne fa lañ ko jàppee def fa ay gëstu lan la ñuy tuumaal ak lan moo tax ñu jàpp waa ji ak lan la doon ci dossier bi loolu dina leer mais daal pour firndeel ni pour leer muy tey dafa baax kenn xamagul fi mu toll nii leeragul ci kenn ni diw moo rey ak nii lañ ko reyee ndax gaa ñi am na ku ñu jàpp wala am na ñu jàpp ci biir ñooñu ñu jàpp nag buñ demee ba ci kanam ci lay leer ñan ñoo rey Aziz lan moo tax ñu rey ko lan la ñu jotee xale bi ñu reyaale ci biir kañ lañ ko rey ndax version yi bari na ñii ñi ngi naan ñoom lañ reyandoo ñii naan xale bi lundi xëy na dem liggéey ca tailleur ba fële fa mu doon liggéeyee Aziz ñu ni dimanche am na ñu ko gis ñii ni samedi lañ ko rey dëkkandoo yi gis nañ dégg nañ ay yuuxu dégg nañ ko lundi nee nañu dégg nañ ko samedi lu ñu ci mën a doon daal version yi bari na version yi bari yooyu yëpp nag enquête bi ci gën a am solo ak bi ci gën a wóor mooy bi police di def bi nga wala boog bi nga xam ne dik mi ñu dénk yëf yi moom la def fas yéenee càmbar mbir ba mu leer kon yéen sama mbokki tiktokeurs yi ak sama tiktokeuses yi ak sama mbokki youtubeurs yi ngeen tey ci xabaar yi mel nii maanaam ak dee dafa xaw a doy waar te dee bu amee man jànguma ni ñuy enquêté xaw ma ni ñuy enquêté ki ko jàng mooy police wala gendarmerie wala bokk ñi nga xam ne loolu mooy seen liggéey ñooñi bu ñu commencé jàpp ay nit bu leen ni rallit rek jël photo jàmbur taf daan ni diw jàpp nañ ko diw a rey déedéet tekkiwu ni diw moo rey balaa ñu ni diw a rey nañu bàyyi ba gaa ñi clôturer seen enquête ba pare su boobaa di ngeen xam kan moo rey ak kan moo reyul jërë ngeen jëf mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.